Hello everyone, how are you? Everything's fine. Mr. GB, your English teacher. Welcome back to our English courses, namely Speak English into 180 seconds. Last time we talked about the simple present. Today, our lesson will deal with what we call the simple past. So it's been a while since we last did class over here. We are really sorry for that. We was just taken by many things and we come back in order to be with you. kon bu ko defee ñu ngeen di jaajëfal leen ñëpp di leen wax ne dal leen si sunu njàngum anglais bi ñu tuddee njàngum anglais ci ay simili yu néew ci kàllaama Kocc Barma man la monsieur Djibi maa leen di yombalal njàngale boobu donc toog nañ lu yàgg nag defuñu cours maanaam njàngale wuñu dafa fekkoon ne dañu nekk ci ay yeneen mbir yoo xam ne tamit dafa am solo donc tey dellusiwaat na noog yéen pour mën a wéyal même njàngale bi passé donc liñ ci jàngoon moom mooy li nga xam ne le présent simple tey li ñu jàng mooy li nga xam ne mooy le simple past or preterite. So first of all, I invite each one of you to subscribe on our YouTube channel, okay, and also to share this video, okay. Let's go. Explanation or definition. The past simple or the preterite is an English tense which allows to speak about the past event and completed action. Donc le passé simple wala préterite comme ni ñu koy waxee benn temps anglais la boo xam ne moom moo ñuy dimbali ñu mën a wax li nga xam ne moom mooy événement wala activité yoo xam ne romb nanu wala mbir moo xam ne dañ ko def ba pare dañ ko def njëlbeen loo xam ne dañ ko def mu romb. If you want to use the simple past, you have to know what we call time indicators. Donc boo bëggee utiliser li nga xam ne mooy le préterite or simple past da nga war a mën a jëfandikoo wala ràññee li nga xam ne moom mooy les indicateurs de temps. For time indicators, I'm going to list yesterday, last week, in 2011. These three words are just examples, okay? Donc pour li nga xam ne mooy les temps indicateurs maanaam kàllaama bi la mën a wax ne lii kat temps passé nga koy conjuguer maanaam loo xam ne romb na ba pare donc danañ ci ñett rek mooy yesterday moom mooy démb, last week moom mooy semaine bi ñu mujj, in 2011 moom mooy 2011. Example of sentences. Donc dama leen di jox ay exemple phrase. I went to the doctor last week. Maanaam semaine ba ñu weesu dem naa ca docteur ba ca fajkat ba. I thought about you yesterday. Démb rek maa la doon xalaat. I met him at 9. Donc tey démb rek gise nañu ci ay 9h. With the simple past, we have also what we call the affirmative form, the negative form, and the interrogative form. Okay, let's start by the affirmative form. The affirmative form is so easy to build. You have just to add ed to the end of the word. Bu ko defee li nga xam ne mooy le préterite dañ ci am li nga xam ne mooy la forme affirmative, la forme négative ak li nga xam ne mooy la forme interrogative. Donc pour la forme affirmative yomb na ed rek nga moom ngay yokk ci mot bi. Example, work. Donc bu boobaa boo ko bëggee yóbbu ci préterite wala simple past da ngay dolli ed ci mujjanteelu kàllaama bi. Worked. Example of sentence, they worked yesterday. Démb kat ñoom danoo doxoon. Negative form. With the negative form you have was plus not or did plus not. Was for the auxiliary to be and we have to do. Example of sentences, they didn't slept last time. Donc bu ko defee tey bu dee forme négative bi la was not la wala did not. Donc was pour auxiliaire être, did pour le verbe to do mooy faire def. Donc exemple ma joxe they didn't slept last time maanaam keroog ñoom nelawuñu.
For the interrogative form, we have, if you want to build the interrogative form, you make the auxiliary did plus subject plus verb plus complement. Donc pour forme interrogative bi da ngay def did plus sujet plus verbe ak complément. Example, did you find your wallet? Donc bu ko defee exemple mooy ba xam yow sa kalpe bi réeroon ba jóge koo gis. Example for the auxiliary to be, you have was plus as subject plus verb plus complement. Donc bu dee auxiliaire être da ngay am was plus sujet plus verbe plus complément. Example of sentences, was he happy? Who knows? Moom ba xam kontaanoon na kan moo xam ci ñu. Okay, for the preterite also we have what we call irregular verbs. Irregular verb, if you really want to use the preterite or the simple past, you have to bear in mind or to memorize what we call irregular verbs. We are just going to give you 3 columns, synonym columns, the infinitive, the preterite, and the past participle. Donc tey boo bëggee jàng anglais dëgg wala nga bëgg a làkk anglais wala nga bëgg utiliser le passé simple, il faut nga maîtriser li nga xam ne mooy les verbes irréguliers. Donc bu ko defee mën ngeen dugg ci internet bi ngeen tapé les verbes irréguliers en anglais dañ leen jox liste bi yëpp loolu nag da ngeen ko war a jàng par cœur ngeen ko war a maîtriser lépp. Donc case bi ñu indi mooy infinitif, préterite ak participe passé. The infinitive, example of the verb eat. Infinitive, we have eat. The preterite, we have ate. The past participle, we have eaten. Donc preterite à chaque fois boo leen bëggee conjuguer verbe ci le passé simple colonne bi ci digg bi ngeen di utiliser. Do, did, done. Be, was, were, or been. Go, went, gone. Donc yeneen yi des yéen a koy xool ci internet bi comme ça kenn mënu ko jàng. Thank you very much for attending this class. I suggest all of you to subscribe on our YouTube channel so as to support this initiative and also to share this video with your siblings, your cousins, and with everyone.